def astaghfirullah 960 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon. boo paree di ko saxal di ko def incha allahu rabbi xaalis dana la yomb njaboot dana la yomb. waaw astaghfirullah moom yàgg naa di ko wax mooy benn médicament boo xam ni. benn médicament la. boo xamante ne nii c'est universel. ah bon waaw pour ñëpp lépp lay faj. am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko damaa bëgg doom mu ne ko alayka bi istixfaar damaa bëgg xam-xam mu ne ko alayka bi istixfaar damaa bëgg alal mu ne ko alayka bi istixfaar damaa bëgg yàlla jéggal ma samay bàkkaar mu ne ko alayka bi istixfaar fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina waaye nag wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran nga xamante ne day maye àjjana astaghfirullah day tax nit dem àjjana astaghfirullah day tax dex ya nekk àjjana nga mën caa mos dexi sàngara yi dexi lem yi dexi meew yi dexi lépp lu fa nekk ci anhaar yooyu def waaw xam nga alxuraan fi ne astaghfirullah daa composé juróom-benni turu yàlla yi ñoo ko composé mooy allahu ahad kaafi fataahu razaq hanniyu soo ko calculé mooy jàpp 1947 allahu 66 la ahadu 13 la kaafi 111 razaq 308 la fataahu 489 hanniyu 960 lii mooy astaghfirullah léegi nag bu la neexee fi ne mën ngay def comme nii nga def 66 astaghfirullah jàng fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran ba ci aaya ji nga jàng ko juróom-ñaari yoon dellu def astaghfirullah 13 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon def astaghfirullah 111 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon dégg nga astaghfirullah 308 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon def astaghfirullah 489 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon delluwaat def astaghfirullah 960 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon boo paree di ko saxal di ko def incha allahu rabbi xaalis dana la yomb njaboot dana la yomb te sunu borom dana lay jéggal say bakkan. ci lépp ci kalimatu ci kàttan nga astaghfirullah ci lay doon. nga li nga xamante ne nii astaghfirullah moom amul lu mel ni moom. ala kulli haal déedéet maanaam nit ki daa tilim mooy saabu bi nga xamante ne moom boo ko xasee ba am nangu la fete rek nangoo fete gi nag mooy nangu di wax sax astaghfirullah lu bari. waaye fi ne daa bari ay lim. fi ne astaghfirullah xam nga xaala rajulaani nga ca suratu Maïda. fi ne boo calculé aaya bi ba fi aaya bi jeexee 7788 lay jàpp mooy ñeenti istixfaar. 7788 lim la ci istixfaar boo xamante ni képp ku ko saxal ñeent fukki guddi da nga ubbeeku 7788 ñaari wit ak ñaari ak ñaari wit boo ko boolee di ko def ci astaghfirullah munoo fexe ba doo ubbeeku. bu dee baatu magfiratu boo ko calculé xam nga lu mu jàpp mooy firi njëggal 1225 la jàpp 1225 moo jàpp fiddatu xaalis multiplié par 7 175 boo ko multiplié par 7 moo jàpp 1225 1225 moo jàpp magfiratu kon léegi képp ku yàlla jéggal rek may la wërsëg. waaw bu la nangu leen waaw magfiratu yaa sa wax bu leen yàlla jéggali waaw mu wàccee taw yi wàccee waaw moo tax loolu ñuy wax ni muy istighfar am njëriñ. waaw léegi nag yàlla nag doon na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko. te sax ni ko yàlla wax ci alquran sax fi'lu amrin la daf ñu koo digal. waaw fi'lu amrin waaw istaghfiru la jéggalu leen. léegi nag wax na ko yonent bi ni ko ñii ngay gis nii jullit yi du ma leen buggal mukk li fekk ñi ngi wax astaghfirullah. li fekk yaa ngi ci seen biir. du ma leen buggal waaye boo fi jógee du ma leen buggal mukk lu fekk ñi ngi sax ci di wax astaghfirullah. waaw kon nag kon jaam bi baax na ci muy tuub. wala est-ce que lim yi comme li nga ko waxee parce que lim yi dafa am solo. est-ce que lim yi lu waay def baax na wala fokk mu dem mu tolloog àndat yi nga wax. déedéet maanaam fi ne nii nit ki mën naa jël istighfar. wala da ngay mbëkk di dem rek. déedéet bëkk di dem baax na waaye xam fi nga jëmit da cee am solo. maanaam mooy astaghfirullah nga jëlal ko ay lim bu la neexee ngay def 308 astaghfirullah mu jàpp razaq nga ci sax 66 waaw bu la neexee nga jël ko 66 bu la neexee nga jël ko 19 bu la neexee nga jël ko 21 111 yooyu yëpp dafa am solo te astaghfirullah nit ki war na saa suy demee ba desul dara lu dul tëdd donte téeméeri yoon la mu jéggalu ko borom. waaw surtout donte téeméeri yoon la bala ngaa tëdd ndax booy tëdd di nga jël sa temps lal sa lal xeeñal cuuraay te astaghfirullah yi nga yeexul waaw waaye nag nit ñi di moytu di wax astaghfirullah
astafirullah mooy maa ngi daw yàlla. waaye astaghfirullah mooy maa ngi jégalu yàlla. xaaf bi waaw xam nga prononciation bi. waaye ñu bëri nag astafirullah kii daw yàlla moom da koy daw rek.